progression waaye bon la bon de géant te loolu kóolute la tekki bu ñu sañoon nag lépp ñoo koy jël waaye li am solo ci àdduna ku sumb dara amul lenn loo xam ne dañ koy sottil ci benn bés nit du judd rek dox faj soxlaam donc bu dee ñu ngi samp dara sumb dara bañ koy sumb kenn jàppuloon lii mën na meññ bañ koy sumb kenn xamuñu woon fii ci Sénégal ndax jaaruñu ci politique balaa ñuy dugg ci lii bu doon dañoo jaar ci politique nekk ci benn parti ci parti yu mag yi fi newoon ba am tur ci parti boobu ba ñu xëy ñu ne fal nañ ko ministre wala fal def nañ ko député ba nga am tur doog a génn sànc parti sax dinañ ne kii xam nañ ko waaye ñun bañ ciy dugg mësuñu woon def politique mësuñoo bokk ci parti kenn xamuñu ci Sénégal ñu sànc ko ci anam googu yoruñu ay milliards yu ñuy séddale Sénégalais itam ba ñu créé parti bi maa ngi fàttaliku boobu maa ngi impôt ñu ngi ko créé ab samedi lundi ma ñëw bureau ba ñuy waxtaan ma ne gars yi ñun de créé nañ parti man sax maay président bi ñëpp dañoo toog directeur dama xam ngeen da ngeen di caaxaan rek du ngeen dem fenn loolu ak tey jii juróom-ñetti at yi matagul yàlla may ñu ci lii mu ñu ci may ba tey kenn mënul tudd politique te tuddoo ñu wala sax kuy tudd politique balaa ngay tudd Macky Sall bii président de la République def naa ñun ngay njëkk a tudd kon sant yàlla ku mën na def dëgg du yem ak neen ñu jël dëkku Sénégal yépp ba ñuy door lañ te doon am ci ay lim boo ko natteeg li ñu mujjee am ci lim ci élection bi daanaka da nga koy multiplier par 2000 wala par 3000 kon jar naa sant yàlla kon suñu amee loolu fii dañuy sant yàlla waaye wax ni liggéey gi day doog a tàmbali damay gërëm suñu papa yi parce que damay wax toujours nii samp lu mel nii fexe ba convaincre say moroom say maas déjà loolu lu jafe la waaye nag fexe ba say baay ak say ndey toog ba ne ah lii ma dégg nii tal na xel looloo gën a jafeeti ndax mag yombut a yóbbaale te balaa muy dugg ci dara dina xoolaat settantal moo tax suñu ñëwee gis ay mag rek suñu